mbokk yi asalaamaaleykum mesdames et messieurs bonsoir ñoo ngi fii dugg si ci diwaanu Kolda bienvenue en Haute-Casamance ndaw yi doon ko ñàkkante ak ñu ñuy wooye ay nervi ba ñu jóge ci secteur bi yëpp xaali yoon bi ne leen nañu yegsi leen ak jàmm fii mooy Kolda donc ñoo ngi fii di dugg si nañu Kolda à l'entrée xam naa ne il nous reste du chemin à faire wante admirer cette foule en liesse qui vient accueillir Ousmane Sonko à l'entrée de Kolda. waaye seen mbëggeel seen pas-pas saa su ne dañu koy wone gis ngeen leen suba ba léegi ñu leen di provoquer di leen bundu xatal di leen foqatal am ay samba boy yu nekk fii di taal di yàq bëgg a saboter affaire yi wan teewul ne xale yi fii les militants et les sympathisants taxaw nañu temm jàmmarloo ak ñoom jëlee leen fi xàlli yoon bi nañu nañ doxal kon nag ñu ànd doxal dugg biir Kolda. Bravo à la jeunesse de Kolda ay jàmbar leen tigi fépp fu ñu dem ce sont les jeunes qui assurent la sécurité du convoi donc ñun amuñ sax lu ñuy xalaat ndax ndaw yi mën nañu régler seen problème kenn ñëw seen dëkk di leen yàpp ñu jëlee ay samba booy feneen di lañ indi ci dëkk yi ngir yi saboter convoi bi wan loolu c'est peine perdue. La caravane de la liberté poursuit son chemin. Ziguinchor, Dakar. Aujourd'hui, nous avons quitté la Basse-Casamance. Nous sommes montés en Moyenne-Casamance et nous voilà en Haute-Casamance. Bienvenue à Kolda. C'est beau, c'est magnifique. Il est parfois difficile de trouver les bons mots pour décrire cet amour entre Ousmane Sonko et la jeunesse sénégalaise. Tellement que cette jeunesse a fait du don de soi. Ceci symbolise l'espoir qu'ils ont porté à l'encontre du président Ousmane Sonko. boy teel ma léegi ma dugg ci ful bi. ah booy dem ci kanam kon. waaw teel ma loolu dégg nga. non foog ma jël ambiance bi ah. non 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 teel ko foofu ah je vais gérer ça après. gars
chauffeur buy sonné rek ay chauffeur a ngi fi bu sonné rek ay chauffeur rek il est un peu difficile de respirer, tout simplement parce qu'il y a toujours l'odeur des gaz lacrymogènes qui ont été tirés ici, il y a quelques moments. Donc voici lii mooy ambiance bi fii ci entrée Kolda. Il y a un mélange un peu très fort dans l'atmosphère ndax ay grenades lacrymogènes yi fi dóoroon a mélangé à l'odeur des pneus brûlés. Man teewul ba tey ndaw ñi ils ont tenu à accueillir Ousmane Sonko et ils l'accompagnent dans Kolda. waaw da leen yëgal ne dañoo nekk ci entrée bi rek duggaguñu Kolda comme ni ñu waree kon ndaw yi li ñuy def mooy li ñu yàgg a def mooy jëli ko accueillir ko te war ko gunge bu ñibbi.
dafa mel ni fii métti woon na de ah. depuis 15 heures. depuis 15 heures ba léegi. gars yi amuñ jom. ñetti pick-up. ñetti pick-up. waaw. Không là lại tập. Không là lại tập. Chỉ cái này có gì? Terus bikin ya? Dañoo nekk di door lacrymogène fële xanaa. Donc ay grenade lacrymogène lañu door fële ci kanam. Donc des grenades lacrymogènes ont été tirées devant. Moo tax c'est difficile de respirer et de parler.
donc ci kanam yéen a ngi gis ne force de l'ordre yi ñoo fa taxaw ci digg tali bi te doon nañu ay grenade lacrymogène foofu noonu côté boobu ba tey jii nii fii moom nit ñi pour ñu xoolee pour ñu respirer c'est tout un souci waaye loolu jaaxal xale yi ndax suba ba léegi ñoo ngi fi def nañ seen kéemtulaay kattan ngir accueillir seen président te ils l'ont fait avec brio xam naa ne li ci kanam raw li gët nawa kana waa kër ga lii xew ci Kolda su ngeen ko bëggee résumé mooy depuis 15 heures xale yi ñoo ngi dàkkante ak ay nervi ngir jëlee leen fii te jëlee leen avec succès waaye ci diggante bi FDS yi dañ leen dóor ay grenade lacrymogène te ba tey mu ngi continuer teewul xale yu ndaw yi dégagé nañu voie bi accueillir Ousmane Sonko fii ci diwaanu Kolda. Vous avez vu les images en live and direct kenn du leen ko nettali lii nag la ñuy woowee caravane de la liberté et c'est la lutte libère. La voie est en train d'être dégagée pour permettre au convoi de continuer son chemin. Nous reprenons départ. soo leen xoolee yaakaar naa jarul ñu liggéey fàttali mooy fépp fu ñu dem ndaw yi ñooy génn assurer sécurité convoi bi gunge ñu ba ñu génn ñu demaat nekkoon ci li ñu nekkaat fépp fu ñu dem de manière spontanée askan wi dañuy génn ngir bëgg a saafonteeg Ousmane Sonko loolu nag ñu bëri daf lay naqari seen xol moo tax ñuy def seen kéemtulaay kattan ngir saa yu Ousmane Sonko waree dem fenn ñu koy jéem a saboté waaye mosuñ see jëlee ndam te duñ ci mos a jëlee ndam fii Kolda ñëwoon nañ fii pendant les législatives pendant les locales bañ fi mujjee ñëw gis ngeen li fi xewoon am ay ndaw féete waa kër ñàkk jàmm bëgg a dogale convoi bi waaye fi mu mujjee ci ñoom fàttewuñu ko ndax mujjul neex si ñoom tey tamit ñu indi ay nervi waaye ñoo ngi tamit gis ngeen lu lay xale yi wan génne leen dëkk bi ba kenn gisatu leen fu mu tekk nii léegi nag li ci des mooy ñu continuer suñu convoi FDS yi bàyyi ñu continuer suñu convoi dem fu ñu war a dem incha allah ndax caravane de la liberté day law ba Dakar loolu amul sikki sàkka des grenades, vous voyez, des grenades lacrymogènes sont toujours en train d'être tirées par les FDS. Donc le convoi est stoppé par soit de la police, soit de la gendarmerie. Vous voyez, ils sont en train de gazer le convoi. Or qu'ici, il n'y a pas de danger. Il n'y a que des jeunes armés de leur foi
et de leur amour envers Ousmane Sonko. Les gars yi di wax dara xewul moo tax ñoom ñoo ngi dóor grenade lacrymogène. Donc il tire des grenades pour que convoi bi bañ a yeggali yoonam. Donc vous pouvez voir ces véhicules tout devant appartenant au FDS qui barrent complètement la route. Donc ils nous barrent le passage et qui disent implicitement que vous n'avez pas le droit de continuer votre chemin. Au nom de quoi? Vous savez que dans ce pays, quand il y a injustice, jarul laajte pourquoi. Donc il continue de tirer. Vous voyez par vous-même. Ba tey ñoo ngi wéy di dóor ay grenades. Xale yi nee nañ dañuy avancer. Wow. Donc le convoi a été stoppé net puis chez Kolda, stoppé par les FDS. lii nag xëy na dafa neexul ki jiite réew mi waaye nag Ousmane Sonko soo ko bañee ci coono ngay dëkk li muy def su la neexul sa xol rek ay naqari. Donc il continue de tirer pour dissuader les jeunes de passer sur la route nationale. Donc vous voyez par vous-même les grenades qui sont en train de tirer. Nous vous rappelons que nous sommes à l'entrée de Kolda. Et le convoi du président Ousmane Sonko est stoppé par les FDS, les jeunes gazés.
di leen fàttali ne ba ñu jógee Ziguinchor tey jaar nañ ci ay dëkk yu bëree bëri ci mel ni ñaa gis nga xam ne fa la jëli tisbaar jaar ay Tanaaf tey ñu ngi yegg si fii Kolda fii nag la ñu ne FDS yi nee nañu doo leen jàll au nom de quoi difficile de savoir mais nous avons notre petite idée. La foule est en train d'être dispersée par les grenades lacrymogènes. Fa la ñu bëgg a bujjeek ak ñun ñu sooroon lenn rek moo ñu leer mooy les jeunes de Kolda vraiment ils ont fait un magnifique travail digganteeg Ousmane Sonko annoncé ne day def caravane de la liberté ak tey te ci xajoon bëriwul wante teewul ne taxaw nañ temm ba kenn yàqul convoi bi yi fi nekkoon di ay samba boy ñu la ñuy ooyee nervi ñu defaral leen bagage génne leen dëkk bi waaye nag fi mu toll nii FDS yi ñoo nekk suñu kanam ne neen dee doo leen jàll waaw lii nag ndam weesuwu ko donc vous voyez ces tirs devant donc là il continue de gazer donc gis ngeen fu nekk ne dañoo yokk seen loxo gis ngeen tiir yi ñuy def léegi muy gën di jege convoi bi le convoi est stoppé les jeunes gazés ndax jël sa oto def sa convoi di dem dañ ko tere en tout cas tere nañ ko Ousmane Sonko pour la énième fois ku ñuy tere nag di génn sax sa kër ci diñu tegul dara ci yoon kooku yaakaar naa ne suñu defee yenn yi du la jaaxal waaye nag il ne faut jamais s'habituer à l'injustice injustice kenn du ko tàmm toroxal bi ngay jéem a toroxal bis bu set ñëpp di gis c'est à dénoncer chaque jour et chaque fois qu'ils le font koo xam ne
nit koo xam ne fu muy génn ay policiers wala ay gendarme mu topp ko fu mu dem ñu topp ko yónnee ko ay renseignements généraux yónnee ko ñu sol tenue duñ ko muñal dara duñ ko jégal dara lépp lu mu am rek moo ko foqatil boppam et la liberté s'arrache seule la lutte libère lii mooy caravane de la liberté. Aja. Donc vous êtes en train d'assister en direct à un fait injuste. Des policiers ou des gendarmes, en tout cas, globalement des FDS, ont barré la route avec leurs véhicules et tirent toujours sur le convoi de Ousmane Sonko. lii rek moo fi xew fii ci diwaanu Kolda ba ndawee jàmmarloowee ak nervi yi depuis 15 heures ba jëlee leen fi xàlli yoon bi ak ñu ci entrée Kolda indi ñu ba fii ñu waroon prolonger mais fi mu nekk nii alkaati yi ñoo ngi ci digg tali bi gaare seeni woto di dóor ay grenades lacrymogènes suñu kaw ngir ñu bañ a jël tali bi continuer lan la ñu bëgg nag ñoom dama la ñu bàyyi ngeen seetaan xoolal seen bopp lan moo xewate fii ci Sénégal. nag di fàttali lii moom ci Ousmane Sonko képp lay amee amul kenn ci dëkk bi nga yore sa caravane di dem ñu lay xoqatalee nii amul loolu moom ci Ousmane Sonko képp lañ ko gis ndax moom rek moo fi nekk loolu moom je m'abstiens de commenter ku nekk mën na def sa propre idée de l'homme qu'il est et de ce qu'il représente pour ce peuple. Alma téléphone bi. Nii nga koy
c'est droit waaye la de xam nga ko international avec grand ñëw boy jigéen sor man kana ma dañ la wax léegi ñu dugg
Donc la caravane tente de progresser. Mais il y a toujours des jets intempestifs de grenades lacrymogènes. lii moo xew fii ci Kolda maintenant xam naa ne grenade lacrymogène doyatul lañ ñu ngi jël des grenades explosives ils tirent maintenant à l'endroit du convoi. Ça va sant yàlla amin amin Donc ils ont rajouté, ils ont amené du renfort et continuent maintenant de tirer des grenades de manière très offensive. Gars, da nga koy ramasser nga sànni ko ah daa mu dem bàyyi noonu.
teel mu teg sama bouton yi tey ko nii mu teg sama bouton yi teel. Ça doon fombal ni sama bët ya. Ça va. Donc ñoo ngi def demi-tour parce que nous avons été interdits de passer par ici. Et c'est très dommage ce qui se passe. Un convoi gazé injustement, comme ça. Malgré gaz, nous n'avons pas
le droit de ne pas montrer ce qui se passe. Bon. Ça va, ça ira. Mets tout. Ah, gaañu la. Ano yung weekend ni ka? Donc, gaz lacrymogène, c'est difficile de respirer. Avec surtout quand ils en mettent beaucoup dans une petite zone. Et c'est ce qu'ils ont fait. Ouais, les Tchèques n'ont pas gët lii nag tàmm nañ ko ci ñoom ces exactions waaye amul lenn luñ fiy def ñoom di ci am ndam te ñun fii amul lenn luñ fiy subir di ci am défaite. La caravane de la liberté continuera loolu kenn mënu ci dara. Police kolla katandem kata sayay wayaw ki police mo baul kaay xool affaire bi ma xool sama tànk bi. maa ngi ci kanamu oto bos bi. ba teel ma xool sama tànk teel. ah gaañ. ça va waa ji moo ci door grenade bi quoi. non ci zone bi ci côté zone bi nii fii mais bon ça ira ñu demee ñu xool ko après. Comme ñu wax ak yéen
Gambar naka mu ça va donc lii moo xew ci Kolda dañ fi egsi il y a exactement 1 heure de temps wante bañ fi yegsee dafa am ay ndaw yu ñu jël si fekk yoon bi yëpp amoon ay pneu yu ñu taal ñu dindi lépp waaw waaye ba ñu dugg see ànd ak xale yi ba yegsi fii ngeen di gis le FDS yi baare yoon bi commencé dóor grenade lacrymogène gazé xale yi gazé convoi bi pendant des minutes et des minutes te fi mu nekk nii soo fait demi-tour peut-être xool beneen yoon ñu war a mën a jaar ba dul bi lii nag di wane li ngeen di gis rek kenn du leen nettali dafa xew donc chacun peut se faire sa propre idée. Le convoi de Ousmane Sonko gazé, ce n'est pas la première fois. Au nom de quoi? Vous savez tous. D'ailleurs, c'est la seule personne dans ce pays qui subit ce genre de persécution de la part des autorités. Sa maison barrée illégalement en ce moment même. On nous signale à Cité Keur Gorgui, il y a la présence de policiers. Au nom de quoi? Nous savons tous, Ousmane Sonko dérange ses autorités. Ces autorités savent très bien qu'il ne reste que quelques mois à la tête de ce pays. Et Ousmane Sonko est la seule personne qu'ils ne veulent pas voir candidat à 2024. Peine perdue. Parce que s'ils ont vu la détermination de cette jeunesse, l'amour que porte cette jeunesse à l'endroit de Ousmane Sonko, chaque commune, chaque département où Ousmane Sonko pose les pieds, il y a des centaines et des centaines de personnes qui sortent manifester leur amour. Ce n'est pas donné à n'importe qui et ce n'est pas donné à tout le monde. Et c'est ce genre de dynamique qu'ils veulent casser en gazant le convoi. Donc voilà ce qui se passe à Kolda li moo xew Kolda xam naa ne ñu des ak yéen ba ci kanam incha allah wax leen la suite des choses. Gambar foo nekk. Amadou Dile. Nañu soog a tey gars yi. Nañu soog a gars yi. Non non. 2024 inchallah.
fii la ñu war a gaar. Wow, umur nangkap mencari jannah. Di nomor ini. Rosario. Wah, dalam anu ini. Ada
Boy Messi na gala ka ulo boy. Okay, wala. Demo je. Ada yang tunggu mai pa. Dua kana dia mampu. Nanti, kalau ada bau, kalau ada mesti lagi. nii la ñuy nekkoon di dem léegi nii la ñuy jëm waaw. waaw yow lii moom weesu na ñaaw sax waaye tourné leen oto yi ñu dem nee su ngeen jëm. day jaar nii dem hôtel ba rek. waa fii tout droit rek. Relais la ñuy jëm kay nañu jëm Relais kay. ay jàmbaar dëgg ini joxal xol nit moo ni benn waaw waaw Comme dañoo nekk di jël stratégie quoi di dugg ci bañ. Mambay waxal ko. Non waaye man dama ne la ko ko bay ay dafay am ngeen